communiquer góor jigéen la ngeen communiquer ngeen topp Modou Lo Siteu famille lañ yéen ay naafeq ngeen lii ngeen doon xaar Modou Lo Siteu benn lañ benn famille lañ mais yow Bour Gueweul ak Fadam ay naafeq ngeen maa ngi koy wax man Abdou Ndiaye si daw ma si dara yow làmbaloog yow moom dañ la logal xaalis moo tax ngay jaay si ngor ñun nekkuñ si yooyu làmbalo woon jeex na mais yéen ñi si nekk di wax ay feeg ngeen ne teen toog seen plateau noonu Fadam Bour Gueweul li naan nee na mën a diaboliser Siteu parce que li ngeen waxoon moo amul li ngeen waxoon amul da ngeen foog ni Modou Lo day ñëw jàpp Siteu rek du ma ko dàngu si noonu léegi seen kàcc yooyu ngeen xam ne amul moom ngeen rusa wax mais yéen dañ leen di bàyyi ngeen jàpp Siteu du ko lekk mel ni ay coy la maan yow Bour Gueweul li nga bàyyi Siteu ci nii Fadam yow noonu boo amee koy communiquer nga dem communiquer seen kër li ngeen fa bàyyi moo fop bu leen ñu yàpp nekk leen ay nit seen waaye doo leen sax ay nit ñu baax yéen doomu jàmm da ngeen mën si moom dara ñun bàyyiwuñ leen xel ay leen doomu jàmm yéen Fadam barki maam Cheikh Rafal li ñu la may def foofu yow it Bour Gueweul li ñu la may def boo amee saaga jëlal loo am jëlal parce que yaa ko teg sa bopp boo mënee toog yow ak Fadam yéen parce que yéen a fi nekk di diaboliser Siteu yorul du leen may 200 000 du leen may 3 parce que yelloo woo leen ko moo la Siteu jeex lépp jeex ngeen bëgg a sonal nit ñi mel ne ay féeg yoo xam ne ay Modou Lo Siteu làmb la woon jeex na mais yéen ñi ci nekk ci diaboliser billaahi wallaahi loolu lañ si bañuñu ko si dara muy yow Fadam di Bour Gueweul yow làmbaloog yow it yeboo nga tey yaa ngi nettali problème boo xam ne xamoo si dara seen affaire u naafeq yooyu ñun dawuñ si dara loolu lañ si dawuñu si dégg nga li ma la dawuñu dërëm ñun Siteu la ñuy topp ba ginnaaw suba ay feeg ngeen te di ngeen ko bàyyi si nii di ngeen si boo leen amee colonie diaboliser wala Fadam toog France yow Fadam waxi fenn ak lii moo la yóbbu France ñun nag loolu yóbbuñ France ñun ay jàmbaar lañ ñun dëggal ma Siteu lañ bëgg te ku ñu ko bëggal ñu bëgg ku ñu ko bañal ñu bañal loo yéen da ngeen a yabaate muy yow Fadam di Bour Gueweul liñ leen may dafa nga bu doon Balla Gaye mu doon léegi Balla Gaye xanaa waxu fi saagoo fi Tyson yéen ay seytaane ngeen ne da ngeen di diaboliser Siteu noonu mënoo leen si moom dërëm Siteu moo nekk si xolu nit ñi yéen ay feeg ngeen li leen métti nag Siteu tegu leen ko muy yow Bour Gueweul Fadam surtout maa yéen ñaar ma seetaan leen yow Fadam nga ne da ngaa woote naan est-ce que Siteu ñooñ Siteu mooy làmb yéen billaay yéen a bon yéen Fadam yaa soxor mais doo yàlla doo yeneen soxor moo tax nga naan Siteu est-ce que ñooñ nañu dinañ bëre moom bien sûr bu baax yéen ay naafeq ngeen da ngeen nekk si làmb di diaboliser di def seen affaire u féeg yooyu ngeen di bàyyi dégg nga xam nga ne ma la seen affaire góor jigéen yi dañ ko yemale fële Siteu ñu muy bëre yéen seen yoon newu si man dama toog démb sama xol bi bon yéen nag li ñu leen may dafa ëpp dafa leen laaj bi dafa ma si dërëm Fadam yow li ñu la may dafa Bour Gueweul li ñu la may dafa bu dee fen moo tax ngeen am di ngeen noppi parce que fii jàmm gën barki alxuraanul karim du leen fi may dërëm yéen boo leen amee ay saaga sa jël leen parce que loolu ngeen yee lool yéen da ngeen a ay góor jigéen ngeen doo leen ay nit ñu baax mais ñun dégg nga Siteu lañ bëgg ku mu neexul nga bàyyi waaye tout le monde samay kilifa dama naa leen wax loo xam ne fii parce que ñu dawuñ ci dara yéen da ngeen a yabaate yéen doo leen ay feeg ngeen muy Fadam yow di Bour te Siteu billaahi wal kitaab bi da ngeen ko bàyyi si nii wala si naa dawuñ si dara barki maam Cheikh Rafal li may wax nii bu fekkee amul yàlla naa dee tàbbi safara Siteu da ngeen ko bàyyi si nii wala si naa surtout maa yow Bour Gueweul ak Fadam yow nga ne da ngaa toog France di dóowul naan ay Siteu est-ce que li mu def nii yéen ay fenkat ngeen yéen du ngeen ay nit ñu baax ngeen yéen a mën a ay yow yéen ngeen toog ba yéen ñaata signature def lu nekk am fi nit saaga nit ñi def lépp Siteu benn lii ngeen bëgg ci def affaire u dëmm yi parce que li ngeen waxoon amul da leen fenloo yéen da leen waxal nit lu baax yéen du ngeen ay nit ñu baax yéen ay yéen dawuñu si dégg nga ma la loo leen si bañul bañ ñu so muy yow Fadam si Siteu mënoo leen ko diaboliser di ngeen ko bàyyi si nii wala si naa xoola kooku moo nekk suñu xol yi nekk si xolu nit ñi bu dee loolu moo leen di métti ngeen teg gaz ngeen taal si ngeen teg gaz teg seen tuun yi ngeen taal ko yéen ay feeg ngeen ay dëmm yéen da ngeen a baax Siteu kenn dawul si yaram Siteu dégg nga ma la jàmbaar la moom Modou Lo jeex na woon yéen ku si nekk tijji sa bajo yéen li leen may dafa ëpp da ngeen jàpp ni mën ngeen jàpp booy bi di ko diaboliser bëgg ko yàq Siteu leen gën nday gën leen bàyyiwu leen xel yéen ay ñàtt wataa ngeen ak wër di ñaan rek ngeen fi nekkee gars yi loolu dawul seen yaram boo leen bëggee ku leen may 200 000 wala 300 ngeen boo leen ñëwee mu bàddi leen ko mais du leen ko may si neexal ñun déggoon ñun Siteu la ñuy bàyyi ay feeg ngeen rek jàpp doomu jàmbur mel ni kenn mënu ko yàq
yéen ay Fadam buur géwél yow laa wax bu doom yow kii làmbaloog na nga tey da nga wàññi li ngay wax yaa ngi wax problème boobu xamoo si dara gis nga nit li bon a bon mooy nit buy kàcc mais li ma gën a métti mooy Fadam buur nee dañoo dem seen émission Fadam toog buur géwél toog bu ko defoon Balla Gaye da koy dóor yow na ngeen a yebaate Siteu dafa nekk mbër bu ñuy dóor yéen da ngeen a yebaate yéen doo leen ay doo leen sax ruus yéen ay nitu intérêt yu toj yéen nu mu demee la sax Fadam billaahi wal kitaab muy buur géwél yéen ñaar laa wax di ngeen bàyyi Siteu si niveau la parce que mënoo leen ko diaboliser da ngeen waxoon Siteu 35 Siteu li moom si Modou Lo gàcce ngaalaama bu ñu ko joxul ndam sax ñun je suis fier xam nga man je suis fier parce que yéen ñëpp Siteu da leen a fenloo da leen a kàcculoo te Siteu ak Modou Lo jeex na mais yéen ñi si nekk di diaboliser ay naafeq ngeen ay naafeq yu bon ngeen waaw Siteu lijjantiwul kenn bu la ñu sonal waaw Siteu bàyyiwul xel kenn si may dëgg ñun Siteu la ñuy topp da ngeen li ma la Siteu la ñuy topp leneen li si des nag ku si ñeme da ngay ñëw taxaw wetu Siteu wala nga xol yi ay toog sa bun affaire yi neex ngeen nekk ay ñoo xam ne ay duul fen rek ngeen fi nekkee def seen pol Siteu mënu leen si moom dara Siteu la ñuy topp ku mu neex yow la ku mu naqari yow la waaw ñun ku dul ci waaw yéen ay feeg ngeen rek dawoo leen suñu yaram barki Serigne Sidi Mbacke dawoo leen suñu yaram ñun Siteu mooy daw suñu yaram loolu la yàlla def ay fu bur géwél ak Fadam di ngeen bàyyi Siteu ci nii wala si naa boo leen amee saaga sax na ngeen jël parce que yéen jëloo la wala leen lu baax yéen boobu dañ ko mën a diaboliser mënul leen ko diaboliser Siteu balaa ngeen xam mënul leen ko mu génnaatoon tey war a bëre day fees dell bu dee loolu mooy bon seen xol yi di ngeen dee barki maam Seera Fall ndax moom moo nekk suñu xol yi mu leen di neex moom la mu leen di naqari moom la topp ñu keneen barki Serigne Touba waaw te booy duñ leen may dara parce que loolu ngeen yellool boo leen amee saaga sa jël leen yéen yelloo wala lu baax barki Serigne Sidi Mbacke ngeen yelloo lu baax yàlla naa dee booy bi nag da ngeen ko bàyyi si nii wala si naa mënoo leen ko lekk waaw naa leen woon ne ñoo leen gën a nekk ay dëmm yéen ay dëmm ngeen booy bi da ngeen ko bàyyi si nii wala si naa waaw